Voilà, ñu ngi ci chapitre 5 page 25 je t'ai quitté bàyyi woon naa la hier démb en te laissant bàyyi woon la ma tàggoo woon naa ak yow démb ma bàyyi la stupéfait jaaxle la jox la ak jaaxle daal stupéfait nga jaaxle sans doute loolu amuñu ci sikk sàkk par mes révélations ci li ma la feeñalal kon bàyyi woon naa la démb daal bàyyi la ak njàqare loolu moom amuñu ci xel ñaar ndax li ma la fësal li ma la leeralal li ma la génneel wax la ko ci miraas ma ak la ca xewoon ak kër ya ak bintu lam doon def ak yaayam ak sama doom ji daba ak ña teewoon kon li ma la leeral yooyu yëpp daal démb bàyyi woon naa la ci jaaxle loolu aw ma ci sikk sàkka ci li ma la doon leeralal ci li ma la doon feeñalal révélé folie ndof la valerie wala ragal la amour irrésistible wala mbëggeel gu nu mënta dékku yooyu yëpp ay laaj la kon doo xam da ba xam ak ndof la wala ak ragal la wala mbëggeel gu ñu mënta dékku la quel bouleversement intérieur ban soppeeku biir à égarer moo wëlbati la conduite de Modou Fall doxalinu Modou Fall pour épouser Bintu ngir mu takk Bintu doo xam daal ba xam ndof la wala ak ragal la wala mbëggeel gu ñu mënta dékku la ban soppeeku biir moo sànq moo wëlbati doxalinu Modou Fall ba mu takk Modou pour vaincre mon cœur wala boog pour vaincre ma rancœur pour ma gagner vaincre mooy gagner pour ma gagner sama mbañeel rancœur mooy rancune mooy haine pour ma gagner sama mbañeel je pense à la destinée humaine maa ngi xalaat doxalinu doomu aadama maa ngi xalaat nekkinu doomu aadama dogaluk doomu aadama maanaam dogal bi nga xam ne wala jaar-jaari doomu aadama pour ma gagner sama mer sama naqar pour ma gagner ba ma gagner sama mbañeel maa ngi xalaat doxalinu nit chaque vie recèle une parcelle d'héroïsme chaque vie dund ku nekk recèle làq na une parcelle d'héroïsme waaw dund gu nekk làq na dara ci njàmbaarte chaque vie recèle une parcelle d'héroïsme dund gu nekk làq na dara ci njàmbaar un héroïsme obscur njàmbaarte gu lëndëm fait d'abnégation day def ay dellu gannaaw de renoncement ak bàyyi abnégation ak renoncement ay synonyme lañ mooy dellu gannaaw ba tey rek bàyyi ku dellu gannaaw bàyyi nga dara kon d'abnégation dellu gannaaw de renoncement ak bàyyi et d'acquiescement ak am yooyu nangu loo xam ne bañoon nga ko daal koy nangu léegi ndax dund gu lëndëm jàmbaar gu lëndëm faaw loolu dina ci am sous le fouet impitoyable de la fatalité wala dóor bu ñàkk yërmande ci ndogal waaw kon nee na daal pour ma gagner sama mbañeel damay xalaat doxalinu nit dunde gu nekk làq na genn wàll ci njàmbaarte bu lëndëm nag dana def ak dellu gannaaw akuk bàyyi akuk nangu ci dóor boo xam ne ñàkk na yërmande ci lay xew waaw loolu nag muy wax ci kon ndogal ak yi metti yi daal doomu aadama rek je pense aux aveugles maa ngi xalaat gumba yi je pense aux aveugles du monde entier maa ngi xalaat gumba yi àdduna bi yëpp ki sa meuf yi nga xam ne ñi ngi jéggi jéego teg beneen jéego se mouvoir se déplacer ñi ngi yëngatu dans le noir ci guddi maa ngi xalaat gumba yi àdduna bi yëpp ñi nga xam ne ñi ngi déplacé wu ci lëndëm je pense aux paralytiques maa ngi xalaat ñi nga xam dañoo paralysé je pense aux paralytiques du monde entier maa ngi xalaat ñi nga xam dañoo paralysé ci nekk ci àdduna bi yëpp ki sa traîne nga xam ne ñi ngi datandu ñi ngi direeku je pense aux lépreux du monde entier maa ngi xalaat waygaane yi àdduna bi yëpp que leur mal ampute nga xam ne seen métit bi mi ngi dagg seen yaram bi yëpp ay loraanga yoo xam ne yàlla teg na ko ay doomu aadama ñooñu noonu boo leen xalaatee xam ne li leen dal métti na ba yow métti boo am rek war nga ko daal di mën a muñ ñooñu tamit loolu ñu am bu leen dalee ñu muñ ko te yàlla tax te xam ne yàlla leen ko teg boo liggéey ku amutoon loolu dina leen ñee yàlla dina leen fay goo xam da koy jóor rek da koy jóor ba bu ëllëgee
ku amutoon natt yooyu ñooñu amoon da nga leen ñee waaw moo tax yàlla lu mu def rek am na ci xéewal gum ci def kon ñit yàlla nattu ñooñu ñu nattu loolu suñ ko muñee te yàlla tax ëllëg dinañ ci am tuyaaba yoo xam ne kenn du xam fu mu yem waaye nag doomu aadama bi nga xam ne yàlla dogal dalu ko moom foofu lay xalaatee ngir nag moom mu mën a muñ leneen lu ko yàlla teg waaye kim dal moom day muñ rek te yàlla tax léegi mu ne victime ay woy lor lañ malheureux lañ ay woy lor lañ d'un triste sort ci ab dogal bu metti que vous n'avez pas choisi nga xam ne tànnu leen ko que sont à côté de vos lamentations mu ne yan jàmbat moo nekk ci seen wet seen yéen jàmbat moo nekk ci wetam waaw kon ku xool yéen seen jàmbat yi yooyu noonu moo boo ko comparé boo ko gam-gamlee da nga xam ne yow it war ngaa mën a muñ li ngay jàmbat mu ne yow naka ngeen seen yi nekk seen wetu seen jàmbat mais dembale sama problème yi motivé nga xam ne ki ko ñaax cruellement amu ci yërmande maanaam ki nga xam ne moo ko def day mel ni amu ci yërmande sama problème yii ma am man tey ki ko sàkkoo def day mel ni amu ci yërmande avec un mort nga xam ne tey ak ku gaañu la qui n'a plus de mainmise nga xam ne amatul benn sañ-sañ sur ma destinée ci sama ëllëg justicier boo leen bëggoon a yamale lépp yéen ñi yamale vous auriez pu waroon ngeen a mën a def en léguant vos désespoir ngeen dajale seen yaakaar yépp rendre tremblant ngeen mujjee di loxloo ña nga xam ne que la richesse enivre nga xam ne am mandinoo leen ak ña nga xam ne que le hasard favorise nga xam ne hasard moo leen jékki-jékki rek may leen lim leen may xam ne ñoo jékki-jékki rek mel nañ mel. aywa ñu yeggale ko leen mel looloo chapitre 5 bi ci page 26 bi mu ne vous auriez pu mënoon ngeen noonu en une horde puissante ci ngeen nekk mbooloo mu am doole de sa répugnance ci soxoram gi ci antipathie mooy contraire sympathie kon donc répugnance mooy antipathie ci soxoram gi mu soxoroon et de sa révolte ak fippu gi mu fippu woon arraché ngeen buddi le pain que votre faim convoite mburu bi nga xam ne seen xiif bi bëggoon na ko kon mënoon ngeenoon woon ci mbooloo mu am doole ci bàyyee ko ci soxoram si ak fipp gi mu fipp woon ngeen buddi mburu mi nga xam ne seen xiif bëggoon na ko votre stoïcisme seen résignation stoïcisme mooy seen nangu dogal résignation seen nangu dogal fait de vous moo leen defoon non des violents ngeen nekk ñoo xam ne doo leen indi aw ay doo leen yee fitna doo leen indi mbiiloo mbaaloo kon seen mën a muñ moo leen defoon seen nangu dogal moo leen defoon ngeen nekk ñoo xam ne doo leen yee fitna doo leen way fippu doo leen way fayu non des inquiétants doo leen nekk ñoo xam ne dañuy jaaxale dañuy indi ak jaaxle mais de véritables héros waaye ngeen nekk ay jàmbaar dëgg-dëgg inconnu de la grande histoire mu réerale woon histoire réere woon leen nag histoire bu mag bi réere woon leen qui ne dérange jamais l'ordre établi doo leen jalgati mbukk li yàlla dogal tërilul sunu borom doo leen ko jalgati doo leen ko déranger doo leen ko perturber malgré votre situation misérable donte seen nekkin wu ndóol wi donte seen nekkin wu metti wi teewut ni yàlla da ngeen a nangu dogal ba mu def leen ne yéen doo leen way fippu doo leen way tàngale doo leen way jaaxle doo leen jaaxal kenn waaye da ngeen a nekkoon ay jàmbaar yu doon ay jàmbaar dëgg-dëgg te histoire bu mag bi réere woon leen te doo leen perturber mukk tëralinu sunu borom donte seen melokaan ci ndóol gu metti la donte seen melokaan lu metti la je répète maa ngi baamtu que sont à côté de vos tares visibles lan ñoo nekk ci seen défaut yu fës yi taar mooy défaut kon maa ngi baamtu je répète maa ngi baamtu que sont yan ñoo nekk ci wetu seen défaut yu feeñ yi les infirmités morales gàllankoor yi nekk ci jikko mettitu xol dont vous n'êtes
d'ailleurs pas à l'abri nga xam ne yéen muccoo leen ci. maa ngi baamtu ana yan ñoo nekk ci seen défaut yu feeñ yi xanaa mettitu xol yi gàllankooru xol gàllankooru jikko mettitu xol yi nga xam ne yéen muccoo leen ci. En pensant à vous bu ma leen di xalaat je rends grâce à Dieu damay delloo yàlla njukkal de mes yeux ci sama bët yi nga xam ne qui embrasse chaque jour moo ngi janoo saa su ne le ciel et la terre asamaan ak suuf. Si la fatigue morale bu fekkee coonoy xol coonoy jikko ankylose mi ngi ma paralysé aujourd'hui tey bu fekkee jafe-jafe xol wala jafe-jafe jikko wala mettitu jikko moo ngi ma paralysé tey elle désertera dana ma bàyyi demain suba mon corps sama yaram. Alors tey ma jambe délivrée sama tànk bi nga xam ne libéré nañ ko délibéré mooy libéré sama tànk bi nga xam ne libéré nañ ko ma portera dana ma gàddu lentement ndànk-ndànk. Et à nouveau ci lu yeesaat j'aurai autour de moi dinaa am ci sama wet l'iode et le bleu de la mer muy asamaan si ak bëlay kii bi géej gi dinaa am asamaan ak bëlay géej gi. Seront miens dinaa ko moom l'étoile et le nuage blanc muy biddiw bi ak niir wu weex wi. Le souffle du vent ëfu ngelaw li rafraîchira encore mon front ëfu ngelaw li moo ngi seddal ba tey sama jë. Je m'étendrai dinaa tàllalu je me retournerai dinaa wëlbatiku je vibrerai dinaa yëngatu. ô santé wérgu yaram habite moi dëkkal ci man ô santé wérgu yaram. Mes efforts ne me détournent pas longtemps de ma déception mes efforts sama góorgóorlu yi ne me détournent pas génnewuma longtemps lu yàgg de ma déception ci sama mbetteel gi ma am. Je pense au nourrisson orphelin à peine né je pense maa ngi xalaat au nourrisson orphelin ki nga xam ne daa juddu rek nekk jirim à peine né di doog a juddu ki nga xam daa juddu rek nekk bàyyoo maa ngi koy xalaat ci metti du ko dal. Je pense à l'aveugle qui ne verra jamais le sourire de son enfant maa ngi xalaat gumba bi nga xam ne du mës a gis reetaanu doomam ci mettit woowu. Je pense au calvaire du manchot maa ngi xalaat mettit bi souffrance bi benn borom loxo bi di jànkonteel. Je pense maa ngi xalaat ci ay mettit rek yi dal yenn nit ñi mais mes découragements persistent waaye sama mbetteel bi mi ngi gën di yokk rek mais ma rancœur demeure sama rancune bi mi ngi fii nekk di sax rek mais déferle en moi les vagues d'une immense tristesse waaye mi ngi sottee ko ci sama kaw rek guusi yu njàqare yu yaatu yi ñu ngi gën di sottee ko ci sama kaw rek déferler kon mooy sotteeku. Folie ou veulerie ndof wala ragal tapet veulerie mooy ragal wala tapet ndof wala ragal manque de cœur wala ñàkk xol ou amour irrésistible wala mbëggeel guñ mënta dékku. Quel bouleversement intérieur ban soppeeku biir a égaré la conduite de Moodu moo réeral doxalinu Moodu Fall a égaré la conduite de Moodu Fall pour épouser Bintou. Ban soppeeku biir moo réeral doxalinu Moodu Fall ba mu takk Bintou. Et dire que j'ai aimé passionnément cet homme te wax naa ne bëgg naa ko ba jeex tàkk desalu ma dara waa jooju ndax joxoon naa ko sama lépp bëggoon naa ko bu baax. Dire que je lui ai consacré 30 ans de ma vie waxoon naa ne jaglewoon naa ko fanweeri at ci sama dund lépp nekk ci moom rek lépp sama lépp ma jox ko. Dire que j'ai porté 12 fois son enfant waxal ne ba tey wax naa ne jural naa ko fukki doom ak ñaar yoo xam ne ay doomam lañ. L'adjonction du rival à ma vie ne lui a pas suffi. L'adjonction du rival à ma vie ne lui a pas suffi.
yokkal ma wujju ci sama dund sax loolu doyu ko. En aimant une autre bi muy bëgg keneen il a brûlé son passé dafa lakk démbam moralement ci wàllu jikko et matériellement ak ci wàllu koom-koom. il a osé pareil reniement ak bii la fit buy weddi boppam ay bii la fit bu mu amee buy delloo gannaaw boppam. il a osé mu am fit pareil reniement ci bii la delloo gannaaw. il a osé mu am fit pareil reniement ci bii la weddi boppam. et pourtant waaye que n'a-t-elle fait pour que je devienne sa femme lu ne woon defoon na ko pour ma nekkoon jabaram bi may bëgg lu ne defoon na ko pour ma nekk soxnaam.